ndax nit mën ngaa egg ci yàlla mooy laa ilaha illallah bi ngay wax ndax mën nañ koo jëfandikoo sans pour autant nga tarbiyu nga maanaam nit mën naa téye laa ilaha di ko wér sans autant nga tarbiya nga pare pour tarbiya xam nga loolu moom waaw bu la neexee mën ngaa téye sa laa ilaha illallah di ko wér waaye nag nga téye ko di ko wér nii ba yegg ci yàlla te tarbiya woo loolu mënta ne ah bon xam nga lu tax lu tax moom ndigal bi nee na yàlla moo ko jox wa zalikal faydu faydu bi nga xam ne moom la ma yàlla jox min rabbihi mu nga tukkee koo ca boromam moo man saaw cosaanam da mooy xeqatul Mustafa te li faydu bi li ko tax a jóg mooy jaali xama laay bi pour maanaam zalikal faydu min rabbi wa man saaw xaqiqatul Mustafa jaali xama laay bi xam nga yàlla bëri na lu mu joxe loo xam ne ki mu koy jox ku demul ci moom doo ko am tànk mu fi nekk ku demul ci moom rek mënoo am maqaam boobu Baye Niass nag toog na fi xam nga wax naa la fii ne la Baye mu ngi woon ca asar ci biir yonentu yi laa wax Cheikh Ibrahima mu ngi woon foofu Baye Niass fii la jógee rek jëm Màkka déglu ko mu naan alayka salaamun waxu min nii wa inna nii xalal jawhi fi tayhamati unasidu yonentu bi lay tagg mu nga jëm Màkka nee na ko maa ngi ci jaww ji di sadd ay bayit u jam jimu fil ajwaay maa ngi murum tuuru maa ngi ci jaww ji tajuubul mawaami fët fadun suma fët fadun maa ngi xottu niir yi kert nag bu jeex ñu dagg beneen foo ne mu ne xalaa haykalin maa ngi ci avion bi yem nil bara wa xaninuhu xanilu isaari aw lakal barq yaxrudu avion baa ngi ci jaww ji di gurgur yi baa ngi ne dañ dem ba mu yàgg maratu bi badrin ñu romb Badar fa ñoon xaree Badar waaw bi xali bi ca teen ba tasakaru li xaay dinaa may fàttaleku ak suñu dajee gars yi foofu suñu omarkat bi mu yonantu bi ay yasmo sawk yi bàyyi mu ne man maa ne pilote bi fa adduna ma watti ban jegeel ma teen bi ma yedd li axlil xali bi keefiri na une du ma yedd yéefiri jéggi déwe yi bàyyi ne ñu ngi dem ci avion bi ma wax pilote bi ne ko jegeel ma teen bi ma yedd yéefiri maasa la ko hiina xaye joo al muqafa bi jëy si darabohum wa jannadu lan moo leen jot bañ dajee yonantu bi sallallahu alayhi wasallam di ko jéem a inkaar bañ dóor leen ñoom ñëpp ba yeew leen dugal ci teen bi kal na mu ne abu jahlin haati abu jahal mu jéggi da walitu wa saybatu kasa utbatun isqala doohu ñoom ñëpp dañ leen ray dóor leen wa aw fa doo ñu pàngaleen dugal leen ci teen bi Baye Niass nee na liqaa'un bu bi badri suñu dajeeg badar ga su ma koy fàttali ko xat usiru bi sikkiri damay kontaan ñu ne ko lu tax mu ne fa kullun qattilu ñañ fa doon rey maa leen doon rey aw asirun maa doon jàpp muqayyadun da yeew da dugal ci teen ba kooku dafay yàgg de foo nekkoon mu ne oafar xat di xen na moom sa Muhammad boobu maa ngi ruut sama lex bi ca doxuwaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku dafay yàgg kooku maanaam buñ lay wax nii dimension xam nga Baye li tax moom maa mbiram garaaw Baye xaqiqa la xaqiqa la in te xaqiqa nag moo wér gis nga li ñu dund nii muy zaahir nii ñun ñoo gën a xam ne sax amut oustaz olof yi ñoo wax ne lu dul yàlla neen la wan ma neen fii ñu toog neen wan ma neen rek. salaamaaleykum wa rahmatullah sax ñu ngi lay nuyu di la ziar naka koor gi mbàyyi nañ ci jàmm ñii de ci lii lañ ne rek di réeral nit ñi rek boo waxee daal ñu ne la boo tarbiwut boo defut nii nangam ak ki nangam doo gis yàlla duñ la woon yàlla dama ci amoon benn waay bu ma sonal benn ustaas fu ñu ne nii rek mu ne ma yow macha allah sa bopp bi ni mu baaxee soo tarbiyu woon soo ñëwoon dama gis yàlla ñëwoon la yàlla buñ paree beneen mbir ngay doon ma ne ko Oustaz ma ne ko man képp ku may woon yàlla da nga may woon iblis ak jëmmam ba pare ba ma xam ko ñu soog a sóobu nag maa ngi yow ci jëm ci seeti yàlla mu ne ma déet iblis niñ koy wane ma ne ko déet ni ñuy wanee yàlla ma ne ko yow boo ma fi diggée na da nga ma woon yàlla maa ànd ak yow nga di ma woon yàlla iblis karñu yow du ma xam iblis nga may woon wala yàlla di boo ma wonee iblis dama ciy topp rek di daw am na benn waay bu mu ko waxee ba léegi dafay réew a sonn moo tax seen lay yooyu lay yu ñàkk xorom la yu ñàkk fayda sax jazakallahu xayran yal na yàlla nangul ñu suñuy koor nangul ñu suñuy rukkoo ak suñuy sujjóot waaw te xoolal encore yàlla waxaat na mu ni wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid waaw lii alxuraan la waaw seetal loolu
te xablil warit borom xam-xam yi nee nañ mooy koo xam ne sa xol sax yow moo la ko gën a jege seetal loolu sa xol sax moo la ko gën a jege wax dëgg yàlla jege nañu nag même li ma jaaxal mooy ay affaire faydu boo wax ñu naan sirru ak di wax secret ak naan ni nga ko waxatee sax tarbiya dóor mars rek dóor mars rek lan mooy faydu yooyu tappale rek ñu may tappale foofu yàlla kay fu nga àgg ca nan lan mooy yàlla dafa soriwul nag wax dëgg yàlla soriwul yow dèjà yàlla nee na was di wax xarit su joota rek nga jege ma yéen yàlla Muhammad nee na si jaam di gënee xolal allahu akbar aqrab la utilisé baatu aqrab si jaam di gënee jege boromam ñu ne ko fan la yéen di nee na mooy boo su jotee allahu akbar ay waajib yàlla kay yow di yàlla mii nii foo toll boo ko ñaanee mu dégg la illallah foo mën a nekk boo xam nga moom sax laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama loolu lañ jàng ci Ali Imran moom foo nekk xoole yénti yàlla Yunus ci biir gi xoolal allahu akbar fi zulumaati salaas ñett la ne la boole ci digg géej la nekk ci digg géej ci digg géej la nekkoon te ba mu ñaan def noonu laa ilaha illa anta xam nga Yunus yénti yàlla Yunus alayhi salaam moom xam na ne yàlla jege na moom xam na ko moom mi ni ko yàlla laa ilaha illa anta subhanaka laa ilaha illallah xam nga koy wax naan ko xam nga kooku sore wala waay yàlla wax dëgg yàlla nag wax dëgg yàlla moom yàlla sorewul mais ndax nit ñi rek ay tarbiya fen rek ñii ñëpp a yam sawa un si say neuf ka man daal lam daa wax ci ñi lay wax ci ñi ñëpp a yam ñëpp a yam fen rek ñii tasawuf tasawuf ni ñu mënee fen daaw dañu ragal yàlla te dellu ci tawxiid bi la ma doon wax ñee rek azkaaru sabaax wal masaa bi nañ ci ñëw fekk tiyaaba kese la moom njàngale yinti bi fa la tiyaaba fekk baax bu dee sécurité fa la sécurité fekk baax waaye di nekk ci télé yi fen rek ñii dañu yàlla musal ci ñi mel ni ñoom nii nii ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum wa rahmatullah sax ñu ngi lay nuyu di la ziar naka koor gi mbàyyi nañ ci jàmm ñii de ci lii lañ ne rek di réeral nit ñi rek boo waxee daal ñu ne la boo tarbiwut boo defut nii nangam ak ci nangam doo gis yàlla duñ la woon yàlla dama ci amoon benn waay bu ma sonal benn ustaas fuñ ne nii rek mu ne ma yow macha allah sa bopp bi ni mu baaxee soo tarbiwoon soo ñëwoon dama gis yàlla ñu woon la yàlla buñ paree beneen mbir ngay doon ma ne ko ustaas ma ne ko man képp ku may woon yàlla da nga may woon iblis ak jëmmam ba pare ba ma xam ko ñu soog a sóobu nag maa ngi yow ci jëm ci seeti yàlla mu ne ma déet iblis nuñ koy wane ma ne ko déet ni ñuy wanee yàlla ma ne ko yow boo ma fi jigéen ne da nga ma won yàlla ma ànd ak yow nga di ma won yàlla iblis karñu yow du ma xam iblis nga may won wala yàlla di boo ma wonee iblis dama ciy topp rek di daw am na benn waay bu mu ko waxee ba léegi dafay réew a sonn moo tax seen lay yooyu lay yu ñàkk xorom la yu ñàkk fayda sax jazakallahu xayran yal na yàlla nangul ñu suñuy koor nangul ñu suñuy rukkoo ak suñuy sujjóot. asalaamaaleykum wa rahmatulah waa groupe Daaru Sunna maa leen di waat bàyyi da ngam jàmm waaw ñu ngi noonu de ñii day dëgg yàlla man nañ maa jaaxal waaw xam nga fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw ñun foofu lañ bëgg teg suñu tànk saxaaba yenent bi alayhi salaatu wasalaam saxaaba yooyu radiyallahu anhum dëgg yàlla fan tegoon seen tànk daal ñun fa lañ bëgg teg suñu tànk di roy saxaaba yi lañ daan wax ñoom ñun ñu koy wax ñoom lañ daan def ñun ñu koy def ñoom seen njàmbaar ñun ñu koy xeñtu
di jéem fu ñu toll di jéem buñ leen mënul dab à 100% ñu mën leen dab ñun suñu kéemtalaay kàttan ñun waaw ñun suñu kéemtalaay kàttan waaw ndax ñoom xëy na dëgër ban dëgëroon mën na am ñun mënuñu am dëgër boobu waaw mën naa am waaw waaye nag ñu jéem rek waaw waaye ñun àggaguñ fa ñu àggoon ci ragal yàlla naan dañu ba gis yàlla ñii ki leen topp ba kii yàlla ñu jaaxal lañu ma asalaamaaleykum wa rahmatulah waa groupe Daaru Sunna maa ngi leen di leen ziar waaw cheikh bi yéeme na de waaw wax dëgg yàlla koo xam mën na woon iblis nag moom ba pare mën da bëgg woon yàlla woon yàlla gis yàlla ak ñoo bëgg lu compliqué te bëgg lu xumb ak ñoo bañ lu simple tasawuf gars yi tasawuf bëgguñu lu simple waaw bëgguñu lu simple li yàlla jàngale li yent bi jàngale pour nga yem ci ñoom bëgguñu loolu waaw ñoom koy da ngay ne sonal ngay làmbatu di làmbatu doo daj dara nag da ngay làmbatu rek ci làmbatu rek ngay nekk ak ay gént ak xar baax ak ay loolu rek ay jeneer rek ñoom daal bëgguñu lu simple quoi lu simple loo xam da nga ci teg sa loxo ñoom xamuñ loolu waaw ñoom kay xam nga ko mënul gis seytaane dëgg yàlla ko mënul gis seytaane mën ngaa dem toogi nag waaw mën ngaa dem toogi te xam ne yàlla moom dëgg yàlla moom pour nga gis ko problème lay doon waaw problème lay doon alquran karim wax lu leer nañ yaa illa yàlla bañ ko bani lan waaw waxu sax lam waaye lan la wax lan taraan yi waaw alquran wax lu leer nañ mais man daal xamul tax man daal gars yi daal jaax nañ ma rek waaw alquran li mu jàngal ak leer yàlla kenn mënu ko gis fii ci àdduna loolu mënu nekk kenn du ànd ak yow ba te fii nag gars yi wax rek waaye kenn du téye sa loxo ni la yàlla mi ngi nii moom kay la la jox ay dog ngay di werd waaye jommi daal mun daal fekk jommi koo daal gisu ko yàlla il faut nga jommi waaw bu ko defee jinne feeñu la nag nga xaw a tàqal ko sa xel tuuti nag waaw nga nekk dof boo xam ni sa gennaawal gi dof la doon gennaawal gi nekk nit waaw bu ko defee da nga jékki-jékki mbir mu daaneel la waaw nga am rab yoo xam ne da lay daaneel waaw bu la rab yi daaneel ñu ne leer waaw leer ak ñu mën naxaate ak ñoo dof na ñii yaa musal ci mel na ñoom ñu daal fekk dafa goo daal amagoo xaal mu jox ñaan xaal asalaamaaleykum wa rahmatulah groupe Daaru Sunna maa ngi leen di nuyuwaat wax dëgg yàlla te ñun diine lislaam bi man na jàngaguma fenn fu ñu yàlla di digalee naan def leen lii ngeen gis ma boo ma bëggee gis leen def nii fii ci àdduna naan zikar leen lii wala ñu jàng ci sunna yintu naan bu ngeen bëggee gis yàlla def leen yéeg lii dëgg yàlla loolu jàngaguñ ko chariat islam daal jàngalewul lool waaw te gis yàlla ci àdduna moom man jànguma ko fenn waaw fenkat yi ñoom ñu ngi koy wax ñoom ñu ngi koy wax waaw waaye gis yàlla boo xam ne yow ku la gën a gis yàlla moo la gën a ñeme yàlla man loolu daf ma jaaxal loolu daal man foofu la affaire bi nekk yàlla kay wax dëgg yàlla boo ko gisee nag xanaa dangaa war nekk koo xam ne nag daa war ragal yàlla comme xadis bi la mu waxoon waaw doo dañ di naafila di góorgóorlu ci naafila ba yow lépp looy wax day neex yàlla lépp loo xool day neex yàlla bu boobaa ga d'accord nag waaye dem ba ni àgg nga ci yàlla gis nga yàlla te yow fu la fekk da ngay jox loxo jigéen fu la fekk say baaraam loxo yi day fees del ak jaar seen loxo ci ñoom seen loxo yi loxo bu nekk dana am ñaari jaar en général fii ñaari jaar léegi la sax ñetti jaar lay am seen yëre yi day ngand bay buubu yëre yi rëy lañu sol ak nga ñeme yëre yu rëy yëre yu buubu xam nga lii lépp da wut yàlla ànd ak ragal yàlla nag ànd ak ragal yàlla yow yaa ngi gis yàlla par ragaloo ko nag man loolu jaaxal na ma yàlla kay kuy xaar nga ragal ñoom man daal jaaxal nañ dëgg yàlla boo nee gis nga yàlla dafa war a feeñ ci sa comportement boo dee wax sa wax dafa war a am ragal yàlla ngay wax di sóoraale yàlla ci say wax nga moytu bidaa moytu bokkaale mais ku ni moom gis na yàlla te ñoom seen ponkalik xam man booy yi sax waxuma seen wax booy yi ni télé yi di wax ñoom ba waxuma seen wax booy yi ñoom yaakaar naa kenn gëmu leen loolu moom foog naa ko moom yaakaar naa kenn gëmu leen mais ñoom seen ponkali ku leen gën a ñeme yàlla amul ku leen gën a ñeme yàlla amul donc ñoom seen ponkal ñoom ñooy bokkaale kat yi ñoom ñooy bidaa kat yi ba pare booy naan ñoom dañuy gis yàlla ñoom seen ponkali ñoom xanaa kon ñun nu ñuy def ñoom ñoo dàq bokkaale ñoo dàq wax lu amul ñoo dàq ay njabar
te ñoom nee na ñoom ñoo seen i ponkal dafa booy naan ñoom dañu gis yàlla fu ñu gisee yàlla lañ jàng ci xadis daal mooy yàlla yawmal qiyaam julli ñi daañ ko gis yàlla yawmal qiyaam moom julli ñi daañ ko gis bu duggee aljana yàlla dana leen bégal ci ñu gis ko ñu gis ko yéen saa san loolu moom wax na ko ci xadis bu wér péng ndax saxaaba yi ñoo ko laaj saxaaba yi ñoo ko laaj asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw xam nga saxaaba yi ñoo ko laaj yonent bi ñu ne ko mu ndax yawmal qiyaam daañu gis yàlla yonent bi ak mën a jàngale yonent bi ak mën a jàngale yonent bi ne waaye yéen mu ndax weer wi bu demee ba toll ci fukk fan ak ñett fukk fan ak ñeent fukk fan ak juróom ndax bu boobaa daa ngeen ko gis ñu ne ko kay yonent bi daal leen waaw moo ndax kon bu boobaa daa ngeen raj-rajloo naan puusal ma xool weer wi ñu ne ko déedéet gis nga de yonent bi neen naa koy yawmal qiyaam noonu ngeen gisee yàlla noonu lañ koy gisee kenn du puusal ma xool yàlla insa salam xadis bu guddi la waaye xadis boobu insa salam bi mu waxee loolu pare dafa jàll ci siraat wax gaa yi siraat na muy demee nam sewee wax ka nga xam ni moo mujj génn safar dugg aljana dernière ki nga xam mooy dernière kooku ak ñaan ya muy ñaan yàlla naaka damaa bëgg génn safara yàlla génne ko safara mu damaa bëgg dem ba jege aljana yàlla te bu ñaanee bu ko yàlla may yàlla balaa mu koy may danaan ko moo ndax su ma la may lii da nga ma ñaanaat leneen mun ko déedéet wallahi du ma la ñaanaat dara yàlla may ko loolu mu ñaanaat dem ba dugg aljana moom bu dugg aljana yàlla daal di ko jox ndigal ni ko loo bëgg rek yàlla may ko fi mu nekk ba maddal basar li mu xool lépp yàlla ni ko may naa la ko subhanallah xadis bu daw yaram waaye xadis boobu boo xool da nga gis ne yàlla daañu ko gis yow na xiyam rek daañu ko gis foofu daañu ko gis foofu daañu ko gis mais fii ci àdduna wut yàlla boo nee daañu gis yàlla nag wut yàlla loolu nag ay fen la nag wut yàlla xam naa baat moom dana am ñu déranger xam naa képp ki tasawuf moom dana la déranger mais wax dëgg yàlla noonu la demee nag noonu la demee parce que boo nee yàlla dañ ko gis ci àdduna sa wax jooju du am caslaay du am dëgërlaay du am dalil du am wéeruwaay du am fenn foo koy teg du am fenn foo koy teg lu dul xel quoi xel ci xel nga koy teg daal nga ne xel waaw parce que sëñ diw nee na dugg ci génn ci sëñ diw moom mooy kan sëñ diw mooy kan sëñ diw kay moom na wax yéen tamit nee na rek ñu mën ko d'accord ak moom waaye sëñ diw daal bu fekkee ay waxam la ñuy wax moom mook waaw mi ngi noonu daal ñun daal saay diine l'islam mii moom loo fa wax bëgg ñëw bëgg ëpp sañ-sañ saxaaba yi gars yi dañuy bëgg ëpp sañ-sañ saxaaba yi quoi saxaaba yi fa leen teg salaf saalih yëpp ñu teg leen na le indi leen ay nit ñoo xam ni bañ fi jógee yàggul bañ fi ñëwee yàggul seen xam-xam matewul seen ragal yàlla matewul ñu bëgg leen teg leen def leen favori saxaaba yi ñoom duñu leen wax seen waaw gars yi duñu sax tudd saxaaba yi dañ def émission ba bàyyi duñu tudd benn saxaaba yi gars dañu leen fàtte te loolu du yoon di moo ci boo ci wax moom saxaaba yi teg leen ci kanam rek waaw teg leen ci kanam loo wax ñu mën ko dégg waaye boo randalee saxaaba yi teg na leen di ñu indil ay ñu kenn xamul loolu wax dañ koy sànni salaamaaleykum wa rahmatullah